أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله، وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطه بنظرة تأتي لنا بالظفر. سلام عليكم حالة القرب والبعد، سلام به تزداد رابطة الود، سلام سليم لا لغوب لطيبه من الحب إبراهيم سمي سنددي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. tey mooy lëndi di bés bi nga xam ne ci la ñuy faral di am ak yéen rubrique bi ñu tuddee darasul wasaaya, di ci fàttali suñ bopp, di leen ci fàttali ndénkaane yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bi. su ko defee nag ñoo ngi ci weeru koor, ñoo ngi ñaan yàlla barke bi nga xam ne weeru koor dikkee na ko, yàlla nañu ko bàyyee, te itam lépp luñ ci ñaan yàlla nangul ñu ko, lépp luñ ci jaamu yàlla nangul ñu ko ci barke baay. lettre bi ñu fas yéene jàng tey pour fàttali suñu bopp, fàttali taalibe yi, muy lettre bu am solo. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bihi bind ko jëmale ko ci mbokki taalibe yi yépp, waaye nag rawatina waa Tayba Ñaseen ci ba nga koy bind, di leen tere loole ñuy tuddee am tux. ñu mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, mbir mu soof la, mbir mu bon la, mbir mu ñàkk xorom la, mbir mu doyati la. yal nañ ci yàlla musal ci sunuy njaboot, musal ci sunuy soppe, musal ci sunuy xarit, musal ci sunuy am di jàmm. su ko defee nag Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bihi ci lettre bi dafa tàmbali ne alhamdulillah wa kafa, alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina stafa, wa baadu fa salaamun salimun laa laghwun fihi wala ta'thim ila kaafati al ahbaabi wal ixwaan umuman wa ila Tayba Ñaseen xusuusan kulli waaxidin bismihi wa aynihi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim Niass ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom doy na sëkk ku ne ak fu ne, waaye ñoo ngi ñaan jullit yàlla wala jàmm nekk ci jaamam ñaa nga xam ne moo leen tànnal boppam. gannaaw loolu maa ngi nuyu mboolem soppe yi ak mboolem mbokk yi, mboole seen nuyoo boo xam ne kaf nekku ca, bàkkaar nekku ca, mbóosóor nekku ca. waaye nag maa ngi jagleel nuyoo ci mboolem biir soppe yi waa Tayba Ñaseen. kenn ku nekk nag maa ngi lay nuyu ci sa jëmm ak sa tur. nuyoo bi ma leen di nuyoo mooy nuyoo bi yàlla santaane ñu koy paasante ci suñ biir, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yalihi al-i'laamu waffaqana allahu wa iyaakum bima yuhibbu wa yarda, wa daawa bimannihi quluubana almarda bi annahu ma'a al-asafi balagani anna kathiran minkum saara yastacmilu nawcan min alxabiisi wa
yashrabu duxaanahu wa huwa muharramun qaati'un an tariqati wa yujibu suu alxaatimati. naudu billahi. Cheikh Ibrahim Ñas radiallahu anhu ne li topp ci li ma jiital yàlla ñu yàlla dëppale man ak yéen wala ñun ak yéen ca lam bëgg te gërëm ko. yal na yàlla saafara suñ xol yu feebar yi. li xew nag te mu metti ma lool mooy ne jot naa ne ñi bari ci yéen dañuy jëfandikoo lenn ci lu bon loolu muy tux. nga xam ne sàngara moom lañ tuddee ummul xabaa'isi, ndey ñaaw téef yi, ndax lépp lu lay def loo ñaaw téef rekk loolee lu ñaaw la. te loolu bàyyi dana ko wax ci biir leetar bi. mu ne yëg naa ne ñenn ci yéen dañuy jëfandikoo lenn ci lu bon loolu te muy tux. ndax cigarette lépp lu ñuy tox rekk doom la ci loolee ñuy tuddee umul xabaa'is te muy sàngara. ba pare nag di ko tux wa yashrabu duxaanahu, ndax tux am na ñoo xam ne dañ koy log, am na ñoo xam ne dégg nga dañ koy xëcc mu dugg ca biir ñu génne ko ca bakkan ya. am ñoo xam ne dañuy samp benn affaire bu kenn xamul lu muy niru, dégg nga mel ni kuy dégg nga piano. ala kulli xaal wa yashrabu duxaanahu wa huwa muharramun qaati'un. mu ne lii di cigarette ki mbokkam, toxa ki mbokkam, yàmbaa ak lu mën a doon, loolee yépp muharramun qaati'un dafa xaraam xaraam gu amut maslaa. min al tariqati ci tariqa bii ñu nekk ñun muy al tariqa tijaaniya, tux daf ci xaraam xaraam gu amut maslaa, xaraam gu amut discussion, xaraam gu amut le pourquoi. bàyyi ñes teg ci ne wa yujibu suu alxaatimati, tux dafay waral mujj gu ñaaw. képp kuy tux ci torox tànde nga jëm. mujj gu ñaaw mooy torox, mooy balaa nga dee danga torox. képp kuy tux te baxoo ko ci torox tànde ngay dee, te mujj dafay ñaaw. wa yujibu suu alxaatima, tux dafay waral mujj gu ñaaw. yàlla nañ ca la musal. naudu billah. loolu ci Cheikh Ibrahim teg, yàlla nañ ca la musal. amin ya rabbi. bàyyi nag ne fa ala hada amnau kulla man yantasibu ilayna wa yamtathilu amrana an isticmaali hadihi alxashishati almusammaati bi taba manan baatan. Cheikh Ibrahim Ñas ne ci kaw loolu maa ngi tere képp ku askanu ci man wala képp ku askanu ci ñun, te bu dee ñun rekk moom ak ñim donn, man ak yonent yàlla muhammad, dégg nga man ak Cheikh Tijaani, képp ku askanu ci ñun wa yamtathilu amrana di jëfee sunuy ndigal di bàyyi sunuy tere. képp koo xam ne yaa ngi askanu ci ñun di déglu samay ndigal di bàyyi samay tere, an isticmaali hadi alxashishati almustamaati bi saba man an battan, maa ngi tere képp kuy askanu ci man déglu samay ndigal, maa ngi lay tere nga bàyyi tux, bàyyi jëfandikoo ñax mii ñuy tuddee taba. dégg nga maa ngi koy tere tere goo xam ne awma ci benn maslaa. man an battan, tere bu amut maslaa. képp koo xam ne ci man nga askanoo di sama taalibe man Cheikh Ibrahim Niass, wala ngay taalibe Mawlana Cheikh Tidiane Chérif, tey dégg sama ndigal man ak moom, maa ngi lay tere nga jëfandikoo lii ñuy tuddee am tox. te buñ ne tox yàmbaa ak cigarette ak yooyu yépp nga xam ne ay tur yu fasantikoo lañ, yépp dañ ci dugg. man an baatan, maa ngi koy tere tere gu dog, tere goo xam ne awma ci maslaa man Cheikh Ibrahim. bàyyi ne wa man istaamalaha baadama samia maqaalati hadihi fa kullu ma xalla bihi min addarari
falaa yaluumanna illa nafsa. Cheikh Ibrahim Niass ne képp koo xam ne continuer nga di jëfandikoo tux, continuer nga di tux, dégg nga gannaaw boo déggee sama leetar bi, gannaaw boo déggee sama wax ji, lépp lu la dal ci toroxtande, lépp lu la dal ci alkande, lépp lu la dal ci loraange, bul yedd kudut sa bopp. Cheikh Ibrahim Niass ne dégg nga képp koo xam ne continuer nga di jëfandikoo am tux gannaaw boo déggee na dama koo bañ, dama koo tere, lépp lu la dal ci àdduna bii ci ay jalaal, ay musiba, ay loraange, toroxtande, bul yedd kudut sa bopp. wa man istaamalaha baadama samia maqaalati haadihi fa kullu ma xalla bihi min addarari fala yaluumanna illa nafsah. Cheikh Ibrahim Niass ne falaa yaxurannaka ayuha almuridu qawlu baadihim annahum yastacmiluunaha liltadaawi. Cheikh Ibrahim Niass yow taalib bi may déglu di dégg samay ndigal nangoo bàyyi samay tere askanu ci man, bum la nax ñiy wax ne dañuy jëfandikoo tux ngir faj jàngoro bu nekk ci ñoom. comme li ngay déggee su ma tuxut du ma nekk à l'aise, bu ma tuxut dégg nga du ma mën a science bu baax, bu ma tuxut du ma mën a nelaw, bu ma tuxut du ma dégg nga am njàmbaar, bu ma tuxut du ma am ngóora, bu ma tuxut du ma nàngam, bu ma tuxut du ma nàngam, dégg nga bu ma tuxut damay yomba nelaw te dama bëgg a veiller guddi gi, su ma tuxut du ma mën a garder normal. bàyyi ne yooyu yépp ñi koy wax dañ laa bëgg a nax, dañ laa bëgg a défier, dégg nga dañ laa bëgg a tromper, dara du ci dëgg, dégg nga moo tax mu ne moom Cheikh Ibrahim Niass falaa yaxurannaka ayuha almuridu qawlu baadihim annahum yastacmiluunaha liltadaawi. Baay Ñas tekki ne wa tadaawi laa yuxillu isticmaal almuharrami. xam leen ne faju du daganal jëfandikoo lu xaraam, faju du daganal jëfandikoo lu xaraam. wa tadaawi bil muharrami fa mashhurul madhabi annahu laa yaxillu. Cheikh Ibrahim Niass ne fajoo lu xaraam wér na péng ci luñ madhab bii ne daganut. wa qad kaana cheikhuna alxatmu tijaani radiallahu anhu yushaddidu fi taabiratin kathiran. Cheikh Tijaani daal daf daan tatal lool ci aaye cigarette. wa yuslimu qawla man qaala inna saaxibaha alladi lam yatub min isticmaaliha laa yamuutu illa ala suui alxaatima. mu ne Cheikh Ibrahim Cheikhu Tijaani daf daan taral lool, dafa dégg nga métti woon lool ci nan daan teree dégg nga cigarette ak tux rek, ba pare accepté na, nangu na, validé na waxi aji wax jine inna saaxibaha kii tux te tuubut bàyyi ko tuub rëccu ko te dootu ca dellu, dégg nga continuer di ko jëfandikoo laa yamuutu illa ala suuil xaatima, kooku du dee lu dul ne ci mujj gu ñaaw lay dee. yal na jël musal. qaala fiiha Cheikhu Tijaan wax na ci tux ne moom ci dégg nga cigarette ay mbokkam xaraamun wal aslu fi hurmatiha qawluhu kullu mufattirin xaraamun wa hiya min al mufattiraati. loolu mu ngi ci ifaadatul ahmadiya. mu ne moom tux mooy cigarette ay mbokkam dafa xaraam. cosaanal xaraamam mooy li yonent la Muhammad wax ne kullu mufattirin lépp luy jaxalam xel xaraamun dafa xaraam. wa hiya min al mufattiraati tux ci yooyee di jaxal xelam nit ki ci la bokk. waaw dangay dox mel ni ku yéeg ci kaw asamaan si di dox, su ko defee nag loolu mooy li ci nekk. kon nag ngir bañ a guddal damay yem foofu insha allahu taala. lettre bi dafa ko gudd tuuti, bu ma ñëwaatee insha allahu daal di koy continuer ndax bëgg naa dëgg-dëgg ñépp teewlu waxi Cheikh Ibrahim Niass yi te bàyyi ci xel. waaw la Cheikh Ibrahim waxoon daal annaaji minkum yaaxudu bi yadi axihi, ku mucc ci yéen, ku yeewu ci yéen
ku xam ci yéen na jàpp ca loxol ka ca des. ñun daal mooy loolu mooy suñu warugar, ndax kenn bëggut sa mbokk dégg nga torox, kenn bëggut sa doom, sa xarit, sa soppe, sa mbokkam taalibe dégg nga am mujj gu ñaaw. moo tax yu mel nii dégg nga ñuy bëgg di ko àggee taalibe yi ndax ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ñu àndandoo ci àdduna bi nekk ay taalibe Cheikh Ibrahim Niass dégg nga dellu àllaaxira nekk di ay taalibe Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa nafaana bihi. alhamdu awwalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.